xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mansour Faye daa ko ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall tonte daal dina fi am akub dossier judiciaire si bi nga xam ne daal dinañ koy setal wecc ci li ni mel waaye kookee boo moytuwul si lu yàggul dara dina amaat akub jàppante moom ak yoonu réewu Sénégal lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba gouvernement bu bees bi amalee akub appel à candidature jëmale ko ci kan ma war a daal di diriger structure bi ñu dippee OFNAC daal di nañuy dem ba daal di trouver ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a daal di jiite te ki nga xam ne moom moo war a nekk président OFNAC du kenn ku dul Moustapha Ka waaye tamit ki nga xam ne moom moo na ma daal di nekk vice président du kenn ku dul Birahim Seck. lu sabab nag ñu ne li ni mel mën naa sabab kii di Mansour Faye ñu daal di koy toppluwaat ci kanam yoonu réewu Sénégal moom mooy que ne OFNAC akub institution de justice la bi nga xam ne mën naa toppee nit liñ dippee enrichissement illicite maanaam waa OFNAC mën nañoo daal di xool akub personnalité lépp lu mu doon gañee ginnaaw bañ ko tabbee woon ci boppu réew mi si li ni mel nag bu fekkee ne kookee xaalisam bu mu yor actuellement dafa dépassé largement xaalis bu mu daan gañee waa OFNAC mën nañ koo toppee liñ dippee enrichissement illicite te kii di Mansour Faye waxuñu rek daal di koy jëmale ci jëmmam waaye doomam bu jigéen kookee di Mansour Faye daal dina koy defal ci réewu Sénégal aku ferme boo xam ne ginnaaw bañ xaymaa lépp lu ci daal di dem loolee ëpp na 7 milliards di dem te kii di Mansour Faye buñ ko tegee ci yoon lépp lum liggéey ginnaaw ba mu daan nekk ministre ci réewu Sénégal lépp buñ ko fayee xaajul bay mot sax 1 milliard donc kookee di Mansour Faye mi nga xam ne ba mu tàmbalee di liggéey ba tey musta mën a am 1 milliard naka la mën a def waxuñu moom waaye doomam di am aku ferme bu toll ci 3 milliards de francs CFA ci réewu Sénégal li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di wax que ne sëgëm tappaat nañ OFNAC ci réewu Sénégal kii di Mansour Faye war nañoo ibbiwaat dossier am daal di koy saytuwaat ngir kookee daal di leeral xaalis bu takkoo takku boobee mu daal di yore te lu leer ba am moom mooy que ne liggéeyam xaajul ba ko koy daal di may. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.